Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Constant Ndiaye génn na fi wax na danga ko doon ñaan loo fayee courant weddi woo ko bi nga ñëwee sax danga ko confirmé na yaa tey sañ nga ko ñaan. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi courant Macky teg na fii sa audio ngay ñaan ak di wax ne dangaa bëgg a jot Antoine mënuloo ko jot di wax lool nim la naqaree. Fatoumata Ndiaye jigéen jukkoom warta am jukkoom fu mu toll di ñaan. loolu sax dafa wane ne combat bi ngay wax na danga ciy jàppale waa APR lépp am loo ci yaakaar kese la loo dundee loo suturloo ndeysaan mais man nga koo amee ci anam gu gën a rafet gii nga koy utee. su ma juumul dangaa divorcé te divorce lu metti la su fekkee ne jigéen gu amul woon métier nga ba am ci loo jàpp man nga laa tax a dugg ci loo xam ne sax yow mi ci dugg du la gënal te man gëm naa ne lii nga nekk nii gënalu la sax parce que suñ la fayee ci xaalis boo xam ne li tax ñu fay la ko mooy danga doon gàkkal ay deri gor. li tax ñu fay la ko mooy danga doon saaga ay gor xaalis boo xam ne yaa ngi koy amee ci sosal ay gor lu gën a ñaaw nga teg ci daram ci lu dara lu la leerul parce que jàpp nga ne loolu soo ko waxee ay noonam moom parce que jàpp nga ne soo waxee Ousmane Sonko lu bon noonu Ousmane Sonko yi dinañ ñëw am luñ la neexalee te xaalis boobu wax dëgg yàlla su fekkee nit dëgg nga dinga ko sax ragale lekk dinga ko sax ragale dundee lay sa njaboot. li ma lay wax mooy nga sàkku xaalis waaye nga sàkkoo ko ci anam gu lew soo loo xam ne soo ko dee lekk sa xel dina toog mais loo xam ne yaa ngi koy lekke ci tilimal deru asgor tilimal koo xam ne sax ci liñ gis moo la gën zahiran wa baatinan. sa yaay bi nga wax na nag lu ko sa yaay bi nga wax na nag dafa feebar ñu ngi ñaan su fekkee ne dëgg la su fekkee ne wute woo ko alal parce que yow miin nañ la ci loolu mas ngaa génn fii di wane ne waa Macky Sall ji dañ laa sonal